asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi mbokku internet amaat nañu mbégte ak contentement ñëwaat ci seen émission la chronique de SMF di leen prêter benn numéro ñu leen di gërëm bu baax a baax nag ci seen abonnement yi ci suñu chaîne bi nga xam ne moom mooy Promo Média di leen ñaan ngeen gën a abonné bu baax gis nañ encouragement yi ak message tey nañu ñoo présenter leen un nouveau numéro aujourd'hui de l'équipe nationale du Sénégal xam nañ ni tey Aliou Cissé publié na la liste des 27 joueurs yi nga xam moom la retenir pour ñu dem ci CAN bi c'est en janvier 2022 la CAN 2021 reportée en 2022 ñu war a ñëw nag saytu liste boobu ko càmbar ko bu baax donc sans plus tarder ñëw liste bi nga xam ne moom la Aliou Cissé proposé muy 27 joueurs yi donc comme gardien de but am nañ fa Edouard Mendy Alfred Gomis ak Seny Dieng bu nekk Queen's Park Rangers comme défenseur aussi ñu ngi fi am Bouna Sarr du Bayern ak Kalidou Koulibaly Pape Abdou Cissé Abou Diallo Ibrahima Mbaye Abdoulaye Seck Fodé Ballo-Touré ak Cheikhou Kouyaté comme milieu terrain aussi ñu am fa Pape Matar Sarr bu Metz Pape Gueye bu nekk Marseille Nampalys Mendy Idrissa Gana Gueye Moustapha Nam Mamadou Loum Ndiaye et John Lopy attaquants yi ñu am fa 8 attaquants Sadio Mané Ismaïla Sarr Bamba Dieng Keita Baldé Habib Diallo Boulaye Dia Famara Diédhiou ak Mame Baba Thiam donc 27 joueurs yi moom la Aliou Cissé retenir pour CAN bi ñu jëm alors liñ ciy wax nag critique mënul ñàkk aussi su doon man aussi mënul ñàkk mais quoi qu'on puisse dire dinañ xam ni équipe bi base bi mu ngi fi parce que Aliou Cissé il est en poste depuis 2015 muy doxal équipe bi bi mu jëlee équipe bi am na joueurs yoo xam ne ba tey 2015 ba tey ñu ngi ci équipe bi mu nekk ñi nga xam ne ñoom ñooy les tauliers ñooñu ñu ngi faat ba tey te jusqu'à présent ils sont des titulaires ay cadre lañ ci équipe bi donc ñu ngi ci liste 20 joueurs yi Aliou Cissé équipe bi fu sori parce que en 2015 bi muy jël ñu jógee ci Coupe d'Afrique boobu le Sénégal a été éliminé en phase groupe lañ ko éliminé woon ñu ngi rappelé bu baax la défaite contre l'Algérie génération boobu yaakaar naa ñoom Sadio Mané ci lañ ko commencé dugg ci équipe nationale bi par ndànk-ndànk donc mu ñëw ak Sénégal en 2010 avec de belles prestations mais éliminé en quart de finale par le Cameroun 2019 ñu dem ba finale alors li ñu bëgg nag mooy Sénégal indi coupe bi donc yaakaar naa programme boobu noonu ak temps bi ñu ko may stabilité ci équipe bi ba 2021 2022 bii ñu jëm nii kon Sénégal war na mun a pare pour jël li nga xam ne moom mooy Coupe d'Afrique bi donc ñu gis ci comme li ma ko waxee rek tauliers yooyu may wax muy Edouard Mendy di gardien de but bi Kalidou Koulibaly Idrissa Gana Gueye Sadio Mané ñoom ba tey ñu ngi ci équipe bi te ñoom ñooy la colonne vertébrale de l'équipe gardien défenseur militaire ak attaquant maintenant am na ay yenn yoo xamante ne ay remarques yu ñu ciy def tey jii joueur bu mel ni Opanguet am na ñu bëri ñu ko doon xaar pour mu indi ko parce que actuellement il est très performant en club mu nekk Metz Iliman Ndiaye moom laaj nañ ko ba sonn yàgg nañ bëgg équipe Iliman Ndiaye mais depuis quelques matchs moom mu woowu ko et mu kon profil boo xam ne peut-être dañ doon xalaat ni Aliou Cissé doo ko soxla surtout ak système bi muy joué léegi nga xam ne day joué ak 4-2-3-1 am benn joueur boo xamante ni moom mooy le meneur de jeu bu ñu xoolee bu baax Iliman Ndiaye moom lay joué à Sheffield United comme soutien lay nekk mu nekk joueur boo xamante ni animateur la ci côté offensif bi rôle boobu moom la jox Sadio Mané avec la Ismaïla Sarr tamit dinaa ci ñëw doon yaakaar ni peut-être mun na woo bi mu ñëw jouer rôle boobu noonu Sadio Mané dem ci excentré bi mais bon peut-être c'est pas dafa bëgg bañ a perturber ay plan bañ a jaxasaat équipe bi moo tax peut-être mu bàyyi booy boobu mais liñ ci mën a wax moom mooy li fi war a ñëw daanaka daal lépp ñëw na liñ daan football 11 titulaires yi Sénégal presque ñëpp ñu ngi fi alors liñ ciy remarqué nag moom mooy duti moom mooy les blessures de Ismaïla Sarr et de Kalidou Koulibaly ñoom ñu ngi ci blessure actuellement mais ñu ngi ci liste bi comme c'est une liste élargie de 27 joueurs peut-être loolu moo tax Aliou Cissé jël leen mieux vaut nga am Koulibaly sa équipe que nga bàyyi ko sa ginnaaw à la maison parce que mooy capitaine équipe bi te vraiment défenseur boo xamante ni moom mooy suñu meilleur défenseur donc joueur ci Afrique mu ngi nekk ci phase de reprise alors en début janvier
mën na wér tout comme Ismaïla Sarr pareil pour football même bu ñu ko fekkee dañ ko récupérer à 100% ci huitième de finale wala quart de finale mais c'est bien parce que moom Aliou bu nekkee à 90% sax joueur la boo xamante ni dinañ indi ay satisfaction yu bëri bëri donc sur ce point là Aliou Cissé moom def na fa choix bu baax muy aussi Ismaïla Sarr même chose parce que instant bi ñu toll nii Ismaïla Sarr cadre la si équipe bi te li muy footballé profil bi mu yor tamit yombul muy joueur boo xamante ni day provoqué di daw ci excentré bi lu rare la ci football moderne bi te dañ ko soxla ci football moderne bi donc Ismaïla Sarr aussi danañ ko soxla bu ñu xoolee donc match poule yi mën na bañ a métti Sénégal mais bu ñu génnee huitième de finale quart de finale dañu am ay match yoo xam ne match choc lay doon su boobaa dinañ soxla Ismaïla Sarr espérer ko balaa boobu mu revenir moom tamit à 100. donc loolu moom mooy ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo am ay blessure muy Sarr ak Koulibaly keneen ki moom mooy Mame Baba Thiam ñëw na ci attaque bi moom match yi passé woowuñ ko woon instant bi moom ñëwaat na national bu Sénégal ñëw ci attaquant yi alors ci attaquant yi laay wax moom mooy les 8 attaquants moom la woo 8 attaquants mais 8 attaquants yi suñu xoolee dañuy gis attaquants yoo xamante ni ñoo bokk profil muy Boulaye Dia Famara Diédhiou Habib Diallo ñoom c'est des attaquants de pointe ak Mame Baba Thiam yoo xam ne dañuy fixer ay pivot lañ alors on en a 4 ba gën a manqué mooy joueur de couloir ñi xam dañuy daw ci couloir bi parce que amaguñu instant bi ñu toll nii amaguñu Ismaïla Sarr parce que mu ngi ci blessure comme ni ma ko waxee sànq Sadio Mané dañ ko utiliser comme meneur de jeu alors ki fa dem mooy Bamba Dieng est-ce que Bamba Dieng aussi moom titulaire ci équipe bi on va voir parce que joué gul titulaire nekkagul à 100% ci équipe nationale bu Sénégal gul ay sélection yu bëri mais moom c'est un joueur boo xamante ni day percuter muy Bamba Dieng bi nekk Marseille alors lii peut-être mënoon na ñàkk parce que attaquant de pointe 9 fixe li ñu ci soxla bu ñu ci amoon 2 dina baax bu kii nekkul kii nekk fa en plus Bamba Dieng c'est un joueur boo xamante ni il est très polyvalent mën na jouer en pointe mën na jouer ci couloir yi donc suñ fa amoon ki nga xam ne mooy Boulaye Dia ak Famara Diédhiou c'est bon wala Boulaye Dia ou bien Habib Diallo c'est bon mais donc ce sont des choix du coach moom moo choisi jël 4 attaquants yooyu noonu peut-être dina ko soxla ci équipe bi donc man loolu laa ci gis moom mooy vraiment ay profil yu niroo la te liñ gën a soxla muy couloir yi xaw na manqué ci équipe bi te leer na ni premier match yi duñ am Ismaïla Sarr donc mënoon nañoo gën a renforcer côté boobu noonu ci couloir yi sinon ñu ñëw utiliser Sadio Mané comme li ñu football Liverpool mooy dem ci couloir bi donc lii moom mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy remarques yi ñu fi def alors Pape Aliou Ndiaye aussi moom tamit match ñëwatul mais mu ngi nekk titulaire ci clubam championnat Grèce di football ay match yu am solo peut-être nag liñ dem ba Coupe d'Afrique jege si moo tax Aliou Cissé aussi mënul ñëwaat di jaxasewaat équipe am bi mais mérité woon na aussi ñëw ci équipe nationale bu Sénégal. Kara Mbodj ñu ngi ko doon xaar am nañ fi ay rumeurs yu bëri mais finalement mujj ko retenir bëggoon na ñëw trop ci Coupe d'Afrique bi alors Pape Abdou Cissé aussi dañ ci taw parce que moom wala Cheikhou Kouyaté ñoom ñooy am lourde tâche war a remplacer ki nga xam ne mooy Kalidou Koulibaly ci match yi njëkk yi parce que war nañ am Zimbabwe en premier match donc Pape Abdou Cissé gis ni ñëw na équipe nationale presque 2 ans yoo xamante ni musul football dañ koy convoqué mais du football bu ñu demee ba soxla ko mu war a jouer avec bi nga xam ne bu Diallo am na Covid ci lañ ko lancé au Togo il avait fait un match boo xamante ni match très compliqué parce que il s'est un peu rectifié à Dakar contre le Congo mais est-ce que bu ñu ñëwee en Coupe d'Afrique niveau bi yéeg sans Koulibaly est-ce que Pape Abdou Cissé dina mën a relever défi bi loolu tam ay question la sinon Kouyaté gis nañ ni Aliou Cissé da ko boole ci liste de série mais Kouyaté actuellement nii bokk na ci meilleur milieu de terrain yi dans le championnat anglais mu ngi joué en sentinelle à Crystal Palace et le coach Patrick Vieira daf ko jox confiance totale aujourd'hui mu ngi nekk ci 8e saison en tey maîtriser na Premier League un championnat très relevé très physique mu nekk fa di vraiment def ay match yu am solo en sentinelle numéro 6 léegi nag bu ñu ñëwee nag di ko joué loo défense centrale dina am ay changement
su boobaa dina war a ñëwaat xoolaat ay repères am mun na perdre ay repères am parce que gëj na football défenseur central fii rek la koy footballé équipe nationale bu Sénégal bu demee club 6 lay football comme ni ko waxee donc su ñëwee war a ñëwee jouer ak Abou Diallo xam te ñoom ñaar miinante wuñ bu baax Koulibaly lépp lu muy joué loolu aussi mun na sooxee. ko ñu bàyyi ci xel man j'aurais préféré tey Diatta ñëw jouer li muy football Crystal Palace parce que il est très formant actuellement mu continuer en équipe nationale am nañ yaakaar ni moytuwul avec la blessure de Koulibaly moom moo nar a ñëw jouer dans l'axe avec ki nga xam ne moom mooy Abou Diallo donc loolu aussi remarque am na yeneen booy aussi yu ne ci équipe bi ku ci mel ni Moustapha Nam ak Loum Ndiaye fii la jógee Sénégal mu ngi nekkoon US Gorée aujourd'hui tey Porto moo ko àll ki nga xam ne moom mooy équipe bi mu nekk en Espagne tour bi maa ngi koy fàtte mais actuellement il joue en Espagne Mamadou Loum Ndiaye il fait d'excellents matchs muy Alaves la nekk Alaves donc mu ngi def ay matchs yu am mais gis nañu Aliou Cissé du koy ñamal daal pour mu jouer quelques matchs ki nga xam ne mooy Moustapha Nam aussi même chose aujourd'hui moom mooy leader Paris FC en Ligue 2 ci militaire moom mooy le chef d'orchestre di def ay matchs yu am solo mooy Moustapha Nam bi nekkoon fii au Sénégal tey jii ñaari boo yooyu aussi war nañ exploiter ñoom mais ba tey 2 matchs lañ am 2 sélections lañ am depuis ñu ñëw équipe nationale ba tey Nam mi ñëw depuis 2020 mu ngi ñëw en janvier 2020 si je me rappelle très bien kon mu ngi bëgg a yàgg ci équipe bi alors 2 sélections la pourquoi pas ñu koy ñamal bu baax kan bi risque mun na wax la mën na am Gana Gueye mun na blessé nga soxla joueur bi boobaa da ngay am ay jafe-jafe gis naa ni match yi passé joué nañ Nampalys Mendy au milieu de terrain à la place de booy wax nii te booy yi vraiment ñu ngi def ay match de très haut contre le Barça contre le Real Madrid moom mooy Loum Ndiaye te duñ leen may chance il a préféré jouer avec Nampalys Mendy bi nga xam ne amul sax joué wul ci équipe Leicester mu ngi jouer avec les U23 mais bon c'est un très bon joueur mais amul compétition bu baax donc yenn saa daal day am tuuti incohérence ak Aliou Cissé mais joueurs yi xale yi war nañ leen di exploiter bu baax parce que c'est des joueurs très talentueux mais malheureusement du ñuy football lu bari alors loolu la léegi nag équipe bi moom comme ni ma ko waxee base mu ngi fii Mendy mu ngi fii ak Abou Diallo Saliou Ciss Bouna Sarr xam nañ ni moom Saliou Ciss ñoo nar a jouer ci couloir gauche et droite au milieu de terrain Gana Gueye c'est un indéboulonnable peut-être Mendy lay àndal foofu wala Pape Gueye bi nekk Marseille aussi moom tam mun na ñëw ànd ak Gana Gueye Sadio Mané aussi sera le meneur de jeu en pointe Famara Diédhiou a marqué beaucoup de points pour jouer titulaire ci couloir yi avec l'absence de Ismaïla Sarr on aura Boulaye Dia ou bien Bamba Dieng et Abdou Diallo donc équipe bi moom loolu moom lu wóor na il a beaucoup de certitude moom Aliou Cissé quoi qu'on puisse dire que tey war na ma dem ci CAN bi xel mu dal donc pour dem ci CAN donc le Sénégal regroupement bi ñu ngi ko war a commencer 27 décembre ici à Dakar bu ñu ci jugee dañ war a jël donc avion dem Kigali le 31 décembre pour préparer foofu def benn stage et on va jouer un match amical contre le Rwanda le 3 janvier le lendemain Sénégal dina dem au Cameroun benn camp de base bu Fassam fa la ñuy installé wu pour jouer ce match d'ouverture le 10 janvier contre le Zimbabwe donc lii moom mooy programme bi xaar sénégalais mais Sénégal ñu ngi war a daje tey le 27 décembre te déggoon nañ ci jamono yi passé ligue de football mondial yi ñuy wax ne dañuy téye joueurs yi en Angleterre jusqu'au 31 décembre pour soog leen libérer loolu aussi andi woon na fi ay coow aussi bëggoon nañ aussi reporter Coupe d'Afrique bi muy waa FIFA def pression Gianni Infantino di def pression pour ñu pousse CAN bi loolu wane na aussi manque respect bi ñu am ci footballu africain parce que joxuñ leen cër bi ñu leen war a jox on a joué la Copa América on a joué l'Euro ci jamono yi nga xamante ni mbas mi ci la gënoon a amee doole te seen réew yi ñoom fa la mbas mi ëppee muy Europe ak Amérique du Sud tey Afrique moom mooy continent bi nga xam ne moom mooy continent bi nga xam ne moom mooy le moins touché ci Covid bi ñu bëgg pousse suñu Coupe d'Afrique bi loolu c'est africains yi waruñ ko nangu donc africains yi dañu war a am seen fulla ak seen fayda
bañ loolu parce que vraiment suñ Coupe d'Afrique bi moom moo ñu gënal Euro moo ñu gënal Copa América parce que moom la ñu am. donc gis naa tey aussi coach bu mel ni Patrick Vieira le coach de Crystal Palace nga xam ne fii la juddoo Sénégal mu def cri de cœur bu am solo. Lui même il a dit que moom du retenir benn joueur africain pour mu dem ci Coupe d'Afrique la CAN ak Euro ñoo yem képp noonu la ko waxee moom Vieira te moom am na joueur bu mel ni Kouyaté ak Wilfried Zaha bi nekk Côte d'Ivoire mu nekk ay joueurs yoo xamante ni ay joueurs cadre lañ ci équipe am bi te moom pare na pour bàyyi la ñu dem kon wane na moom vraiment respect bu mu am ci Afrique te ki nga xam ne moom mooy Wilfried Zaha moom Vieira moom moo dox ay jéego ba mu juboo ak coach su Côte d'Ivoire pour mën koo convoquer waat ci équipe nationale parce que jamono yi passé amoon nañ benn coow seen diggante ba mu bu koo génne ci équipe bi moom Vieira moom moo dox ay tànk ba Wilfried Zaha war a delluwaat fi nga xam ne moom mooy Côte d'Ivoire donc kooku vraiment c'est à saluer muy Patrick Vieira. donc équipe nationale bu Sénégal bi donc lii moom mooy li ñuy xaar fa ñu jëm nag mu ngi noonu wax naa ko Sénégal war a jël Coupe d'Afrique bi Sénégal nag 16 millions d'habitants lañ waaye 16 millions de et c'est tout à fait normal ku ci ne di joxe sa xalaat ci équipe bi parce que Aliou Cissé ci suñu xaalis lañ koy fay l'argent contribuable sénégalais moom la ñuy fay Aliou Cissé Macky Sall mi nekk ci nguur gi li mu fiy def nit ñi di wax ku ne di wax sa xalaat c'est parce que ñun ñoo ko fi teg di ko fay suñu xaalis Aliou Cissé aussi c'est la même chose c'est bu ci ne ak foo mënti nekk am nga droit joxe sa xalaat ci équipe nationale parce que suñu yëf la c'est pas un club mais ñun ñëpp ñoo ko bokk Sénégal bu amee ndam ci CAN bi ñun ñëpp ay am ndam ñun ñëpp ñooy génn ci mbedd yi parce que du club du équipe bu kenn équipe bu Sénégal la drapeau Sénégal la ñuy yóbbu donc ku ci ne tey am nga droit nga ñëw joxe sa xalaat donc suñu xalaat moom mooy lépp buñ ko boole moom Aliou Cissé am ndam lañ bëgg parce que bu amee ndam Sénégal day am ndam ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan moo tax critiques yi pour équipe mën a baax donc la journalistes yi nekk ci télé yi di critiquer Aliou Cissé pour aussi bu Coupe d'Afrique bi jeexee ndam li ñëw Sénégal lañ ci jublu alors Sénégal nag mu ngi ci avancement mu ngi avancé bu baax a baax am na stabilité tey jii équipe bi pare na am na ay certitude pour jël Coupe d'Afrique li ci des moom mooy la tactique bi ñuy teg taxawaay bi am ci équipe bi ak au niveau mental naka la ñuy appréhender équipe yi mag yi ba vraiment. alors léegi nag ci numéro yi di ñëw incha allah dinañ gën a xóotal ci Coupe d'Afrique parce que fu mu toll nii moom presque année 2021 bi jeex na li ci des moom mooy jublu ci CAN bi su boobaa dinañ gën a am temps pour mën di waxtaanee match Sénégal en longueur di ko xóotal bu baax a baax donc lii moo nekkoon liste bi ñu leen di jox rendez-vous semaine prochaine su boobaa vraiment dinañ mën a ñëw nag wax ci CAN bi préparation CAN bi bu baax a baax ak équipe nationale bu Sénégal donc d'ici là portez-vous bien donc ma jox leen rendez-vous semaine prochaine incha allah sur la chronique de SMF.